Assalamualaikum warahmatullahi. Karité jàppandi na actuellement disponible na incha allah képp ko yittewoo rek incha allah sunu woowee incha allah dañ ci jot ci kàttanu borom bi waaw seen karité ngi noonu. waaleykum wa rahmatullah mbokki daara Fajtal ak fépp fu waaye mën a nekk dañu suivre à travers académie Asrar ñu ngi nuyu ko ndokkal ñëpp. waaw ñëwoon doon wax ci produit yi rek képp koo xamante ni am nga jafe-jafe yax siddit amee jafe-jafe nerf sciatique arthrose ak yi ni mel boo jokkoo ñun seen karité Ashifa bi incha allah yàlla def na ci sutura boo ko jëfandikoo rek buur yàlla dolli tawféex ci kàttanam ak mbaaxam ñi nga xam ne dañu amee problème nokki li mel ni sinusite ak asthme gi ci aju ba ci hépatite A B C D E am nañ fi produit yoo xamante ni boo ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla maanaam yàlla buur bi dolli sutura ci loola nga yëg tawfeex ak yokkute ba tey li jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak ngóora maanaam mbégte mi ak yi ci aju ak yeneen i mbir itam borom bi yàlla buur bi dogal na mu jàppandi fi kon ku ci am yitte rek incha allahu taala boo jaaree ci numéro bi rek incha allah amaana yàlla faj say aajo ci barke yonent bi. Assalamualaikum warahmatullah. Daara Fajtal ñoo ngi leen di nuyu ak ziara ñoo fi indi fi ñeenti taxawaay rek ñaari raxas yaram benn ubbeeku benn aajo képp koo xamante ne nii daa tiit ci boppam Daara Fajtal jàpp ne amul kaaraange ziara wala mu jàpp ni ñëw fi indi fi ñeenti taxawaay benn bi taxsin la wala ñaari taxsin benn bi ubbeeku benn bi aajo ko tax a jóg incha allah ñëw ci yaatal gi koo xam ne dafa tiit ci boppam jàpp ne amul kaaraange wala jekku nañ ko wala mu jàpp ni daal njorteef na ni am na lu ne ci moom ci lu bokkul woon ci yaramam te ñëw lii lay bindlu day dem ci Cheikh Omar Soumaré mu bindal ko kullama awxadu naaran lil harbi atfaaha Allahu 111 bi ne wallaahu yaasimuka minan naasi 111 waaye ñaari bés la am nag soo ko bindee dimanche altine ba altine nga koy sangoo ñetti altine yu tegaloo soo ko bindee altine ñetti dimanche nga koy sangoo leer na incha allah te ñetti guddi lay doon altine bu ne ci guddi nga koy sangoo ci kàttanu yàlla buur bi boo ko defee di nga yëg lu baree bare loo musta yëg wala loo gëj a yëg si sa bopp incha allah. da ngay bind kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allahu 111 nga teg ci wallahu yaasimuka minan naasi 111 ñaari bés lañ koy bind te ci ñaari bés it lañ koy jëfandikoo altine nga koy bind bu fekkee altine nga koy bind dimanche ba dimanche nga koy sangoo sa guddi ñetti dimanche yu tegaloo su fekkee dimanche nga koy bind itam ñetti altine nga koy sangoo leer na incha allah ñaareel bi mooy da ngay bind tabat yadaa yi moom aaroon na bëgg na ko lool xaw fu mu nekk tey da ngay bind tabat yadaa diggante aaya bu ne sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur diggante aaya masadi bu ne sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur ñetti yoon ci aaya bi yëpp bu ne leer na léegi soo ko defee noonu da nga koy def xàmb nga koy def xàmb di ko sangoo léegi soo ko defee xàmb nii da nga koy sangoo waaye da nga koy booleeg nag 66 wala 33 wala 70 wala 11 xobi sexaw mii ñuy naan
ngay wut lépp lu nekkoon ci kumute ci yow sangoo nga loolu gisoo ko defal lii ngir yàlla waaw defal lii yomb naa bind bëriwul li te ba defee daa ñaata aaya la juróom li daa bëri li bëriwul bala ngaa ñibbi fi nga toog bala ñoo pare sax nga ko bind mu jeex soo demee jëndal sa xaw rek bu la neex sa jëndal takk bu ñaar fukk bi sotti ci lépp toggal ba mu ñor de ko sangoo rek nga xool bii ñetteel bi mooy ngir ubbeeku nag dafa lan vase la ñu wax wala dafa vague Cheikh dafa vaste jërëjëf ubbeeku moom xeet gu ne la waaw dañoo jàpp ne li ubbeeku mooy poche bi tooy rek wala loxo yi tooy déedéet am soxna su baax su lu bëgg yéene la ñu yërëm la loolu ci ubbeeku la bokk am njaboot itam gu barkeel ci ubbeeku la bokk am ay daamaar ak teguwaay yépp ci ubbeeku la bokk mooy wala anaami jooju rek mooy ñëw ci ubbeeku gii da ngay bind fatiha diggante aaya bu ne salaatul fatihi nga teg ci ñetti la yastaxlifannahum fatiha diggante aaya bu ne salaatul fatiha nga teg ci la yastaxlifannahum ñetti yoon ba fatiha bi jeex boo paree nga def ko xam def ci parfum bu tudd kaafin kaaf moom nga ciy def rek di ko raayoo booy xëy nga koy raayoo rek incha allah kenn du ko sangoo da nga koy raayoo rek sa loxo ngay raay sa kanam jeex na nit ñi ngay nuyu waaye nit ñi ngay xoolanteel te ñoom ñoo yor xéwal gi seen diggante la ne ndax wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas waaw loolu nga ciy déggee rek ñeenteel bi nga xam ne mooy ñeenteelu taxawaay bi aajo la Abdoulaye Ndour am na aajo ne bind Faatiha diggante aaya bu ne fii samuumin wa hamiimin fukki yoon fii samuumin wa hamiimin fukki yoon nga da ngay def bismillaahi rahmaani rahiim ci ñu koy def nga def fii samuumin wa hamiimin fukki yoon alhamdulillahi rabbil aalamiin fii samuumin wa hamiimin fukki yoon arrahmaani rahiim fii samuumin wa hamiimin fukki yoon maliki yawmi diin fii samuumin wa hamiimin fukki yoon Faatiha bi jeex noonu nga koy jàpp wala kulli xaal boobu nga defee nga jënd leget bu bees tàq leget bi noo ko jëndee baax na bul waxaale jënd leget bi te doo waxaale leget bi ñëwal laaj ko leget mën la 1000 francs wala 2000 3000 nga jënd xam nga leget bu ndaw 1000 francs moo gën a tuuti kon ñëwal jël bu ndaw bul jël bu mag di waxaale amul waxaale benn sangat nga koy sangoo wala ñetti sangat yàggul kon ñëwal jël leget bu 1000 francs xam nga ne bii 1000 francs lay jar jubal ci direct rek bul waxaale leer na soo ko bindee ba pare nag kayit bi nga jël kayit bi lakk ko yaa ngi koy lakk ci biir leget gi bàyyi ko bu nekk doomu taal nga def ci ndox moom nga koy fayee leer na dama ni da ngay bind faatihatul kitaab diggante aaya bu ne fii samuumin wa hamiimin fukki yoon bu faatiha bi jeex nga jël kayit bi yooyu ci boppam jënd leget bu bees tax te doo ko waxaale teg ko taal kayit bi ci biir leget gi ba kayit gi nekk doomu taal nga fayee ko ndox moom mooy saafara bi nga sangoo ko ñetti yoon wala benn yoon ñetti yoon ci benn bis ndax aajo nga am ñetti yoon nga koy sangoo ci bis bi sangu nga léegi xaar ba fendi sanguwaat ko fii xaar ba fendi sangoo ko fee xaar ba fendi jeex na bu la neexee na nga sangoo ko benn yoon rek te dem sa aajo incha allah leer na di noonu lay demee ma jaaraat ci koo xamante ni daa tiit ci boppam jàpp ne dara doxatul ci moom mu tiit lool te jaaxle nga bindalu ko la ma awxadu naaran lil harbi atfaaha llaahu 111 waaw fii am na lu ma bàyyi de waaw mais dinaa ko waxaat wallaahu yaasimuka mina naasi 111 bisu altine nga koy bind wala bisu alxamis dimanche su fekkee dimanche nga koy bind altine nga koy sangoo su fekkee altine nga koy bind dimanche nga koy sangoo leer na li ma bàyyi mooy fukki xal ak ñaar lay àndal fukki xal ak ñaar nga ciy fay fukki xal ak ñaar ngay fiy fay moom laa bàyyi woon sànq leer na su ko defee incha allahu taala boo ko joowoo moom ñetti fan yi tegal ñetti altine yooyu wala ñetti dimanche yi nga xool sa bopp ak sa diggante ak nit ñi lan mooy xew ñaareel bi da ngay bind tabat yadaa diggante aaya bu ne sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur ngay bind ñetti yoon sangoo ko bii moom ngay booleeg sa xaw mi bu la neexee nga lim ko ci lim yooyu bu la neexee na nga tibb sax leen mu ñaar fukk rek soo te togg lépp ci fukki litre ndox yaa xam da ko sangoo dégg nga sangoo ko bu la neexee boo ko sangoo ñetti fan bàyyi ba semaine bële nga laalaat ko quel que soit alpha yow di nga am dara te di nga yëg ni tekkeeku nga bii
ñetteel bi mooy ngir ubbiku da ngay bind Fatiha diggante aaya bu ne salaatul Fatihi ngay bind boo bindee salaatul Fatihi diggante nga teg ci ñetti la yastaxlifannahum après salaatul Fatiha bu ne la yastaxlifannahum ñetti yoon mooy ñëw leer na nga boole ko kaafun kaaf mooy parfum de kaafin kaaf ngay jënd boole ko ak moom lii doo ko sangoo da nga koy raay say loxo ak sa xar kanam doo ko xëy fu nga jëm incha allah boobu loolu lay dox. ñeenteel bi mooy dox ci aajo boo amee aajo da ngay bindulu Fatihatul kitab diggante aaya bu ne nga bind fii samuumin wa hamiimin leer na fukki yoon soo ko bindee fii samuumin wa hamiimin fukki yoon ba Fatiha bi jeex da ngay am 70 fii samuumin wa hamiimin yaakaar na noonu la boo paree nga dem jënd leket bu bees tàq doo ko waxaale soo ñëwee nga jël kayit bii def ko ci biir leket gi taal ko ba mu nekk cendre nga ndox mu doy fayee ko léegi nag nga dem koo sangoo dégg nga ñetti yoon koy sangoo wala benn yoon ñetti yoon yi mooy da ngay sangu fii léegi fendi sangu fee fendi sangu fee fendi jeex na waaye benn yoon bu la neexee xëppoo ko rek benn yoon te laa dem wuti sa aajo jooju incha allah leer na képp koo xam ne da nga amee problème ngóora nag may naa la lii reenu keng ngay jël ñetti bant wax man ñetti tàkk de ñetti bant ak reenu daxaar ñetti bant nga boo leen daxas ba mu set togg ko ci liitar ak ngeen wàll di ko suukalee lem di ko naan maa la ko may def leen ko ñi ko soxla def leen ko bu alxames ngeen bu leen dus ngeen wax leer na yàlla man kay li ma la wax xam naa ko ñi ko soxla jël leen ko ngeen def ko bu alxames ngeen ñëw bu leen dus ngeen wax ndax jàngoro boo ko wéru du wér di waaw li ne ci daara ji nii yi pour daara ji la rek waaw yaa fus nag amu ci ku ne ni nga ko yëgee rek du noonu in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yàlla na yàlla jël yool bi jox ko sama góor ga Cheikh Omar Dione ak sama wëllëre Mor Ndiaye yàlla na yàlla sàmm ñëpp ci barke yonent bi déwénati yéen ñëpp ñu fekkee déwén incha allah jërë ngeen jëf jàpp naa ne bu ñuy ñëwaat fii day fekk ñu dugg ci at mu bees bis mu njëkk ba le premier incha allah